peut-être feeñ na fi radaa yi ci nàmpug yonent bi moo ci daatan ay kéemtaan de dem ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy nàmp gis nañ ci moom ay kéemtaan de ndax arab yi dañoo aadawoo soo amee doom nga yóbbu ko ci baajee bi mu nàmp day am sajaa ak basaala su nit yaroo ci àll bi ci lay gën a ñeme gis nga ñu yaru ci taax soo leen yóbbee ci àll suñu màggee ba nga yóbbu leen ci àll bi duñ ñemee dox sax benn kilomètre ci biir àll bi ndax dañuy ragal su ngelaw li ëppee sax ñu dem yaa ngi dégg de waaye nit su yaroo ci àll bi miin wéet miin rab yi miin gàncax yi miin déeg yi da nga gis ñi rabu ñi yaru ci àll bi da nga gis benn xale bu jigéen rek dugal la ko ci àll foore boo xam ne fekke moom kese la di dajeg rabu àll yi dajeg lu ne fekke faale woo est-ce que dégg nga waaye fekk soo ko yor ci kër yi ba nekk ponkal am sa at yi soo ko yóbbee foofu ci biir àll bi nga daal di làqatu tuuti da nga gis muy yuuxu di jooy ndax day yaakaar ne dee na de yaa ngi dégg ndax soo yaroo ci àll ngay gën a am ñeme beneen bi tamit langue bi gis nga olof dégg-dégg bi olof yi nekk ci àll bi ñoo ko gën a dégg xam nga fii taax bi olof bi daanaka dafa jaxasoo français ci dégg wax xam nga waa jaw xam Cheikh Abdoulaye Dia lu xam-xamul xam nga lu xam-xamul ah gis naa benn sëriñ fële ca kaw la moom ndeysaan olof yi noonu la mel olof àll yi la suñ koy indee bi ci Dakar daanaka muy gàmm gars yi di nga xam lu muy wax ndax olof yi dégg-dégg yi da ko waxee fii xale yi Dakar bi duñ ko comprendre maa ngi dégg Cheikh Abdoulaye Dia nag bu ko romboon waa ji ci gàmmu Medina Baye dañoo newoon gàmmu mu gis waa ji taxaw ci naaju àll naaju kaw la bu tàng boobu mën a sëmb rek di xool fenn mën a ñam ànd mu ëpp leen gis ngeen kii ci fanaaw la nekk daa yegg kii jas bu la kii nii jas bu la am ñu ko ne fii de sëñ bi bul yaakaar ne koo fi gis mu ne sëmb rek dafa am jas bu am na ñuy jas bu de fekkee yegguñu fenn seen Abdoulaye ne danaa ci xam dara moo ngi yoroon kaam bi ñëw ba jege waa ji ne ko téyel ma ma jàpp téyel ma kaam bi ma jàpp rek waa ji téye kaam bi rek sànni ko feew ak Cheikh Abdoulaye ne lii kaamil alxuraan la mu ne Cheikh Abdoulaye kaamil xamul mu ne ko lu xam waaye ne ko lu xam xamul ma ne man affaire boobu waa ji ni mu doon fana dëgg da ngay effacé lépp moo tax man bi ko Cheikh ma nettali baat bi daf ma neex ma tudd su may waxtaanee ñuy tar bi dama leen di indi ci kaay bi parce que lu xam-xamul gis nga fi mu nekk nii question bi la rejeté maanaam laaj bi ci boppam waru fee nekk mooy lu xam-xamul ndax def ko ne lu xam mu ne ko lu xam-xam maanaam li nga laaj noonu laaj bi ci boppam am waxuma la gis nga nag soo yaroo ci àll bi arab yi ku yaru ci àll bi da ngay am fasaa yaroo ci bisaa sell fasaa bii mu am nii ni mu yaru ci àll gee ko tax ak ginnaaw tawfiq yàlla ginnaaw tawfiq yàlla ku yàlla yónni moom yàlla la yónni yàlla moo la beral wax yonent bi wax na ak Zeydu ne ko yonent bi li nga wax xaw ma ci dara ndax luxa bi ni mu xóotee dafa am ñu mel noonu ci arab yi yonent bi def ne Zeydu takk nga jabar Zeydu ne ko déedéet yonent bi ne ko tazawwaj tastaxfi ma'rifatika wala tatazawwajanna xamsan takkal nga gën a protégé wu ci kaw ni nga protégé woon waaye nag am na ci jigéen ñi juróomi façon bu leen takk mu ne ko kan la yonent bi ne ko ashahbara wallahbara wannahbara walhandada wallahwa ashahbara wallahbara wannahbara walhandada wallahwa Zeydi ne ko lam adri shay'an mimma qulta ya rasulallah yow lii nga wax ni xaw ma ci dara ñun ñëpp xaw ma ci dara yonent bi commencé ndax dafa xóot dafa déggoon dafa yaru ci àll bu yaru ci àll bi moom mooy gën a dégg naa bi dégg est-ce que dégg nga wax bi de léegi nag moo tax arabe suñu daan am doom Màkka am na place boo xam ne képp ku bëgg yóbbu sa doom ci àll gi pour ñu nàmpal ko fa ngay ñëw xaar ñay yóbbu di nàmpalaate encore ñoom tamit fa la ñuy dajeeg ñooña Halimatu bintu Saadin ndeysaan jigéen la koo xam ne bu yàlla yéene xéewal ak teraanga depuis ca asal yàlla bind turam yaa ngi dégg ne fi sijjilli taarix fi sijjilli taarix yi kuranaay mu bind ko ci taarix ñu tedd ñi kenn du ko fàtte bis penc lisaanul qadri qad naadaa jihaaran bi oxtu sat halimatuna bi dum lisaanul qadri laa meñum dogal yàlla booba gaa yaa ngi xëccoo kuy yar yonent bi ku koy nàmpal rabu àll yi ne nañ ñaan yàlla nañ leen ko jox ñu nekk ci géej gi ñaan ko ñu nekk ci àjjana di ko laajte ñu nekk ca mbëlawul àllas ku nekk di wax nañ ko jox yonent mu nàmpal waaye mu ne lisaanul qadri qad naadaa jihaaran seen alhajmaari si bako ne bi oxtu sat halimatuna bi duni laa meñug yàlla ci azal nekk woote ne loolu jagleel naa ko Halimatu Saadi
ndax ki mën a nàmpal yonent bi ñu jël na turu Halima yonent bi daanaka fa mu jaar yëpp ay ibaara yaayam li ko jur tur bi Amina loolu ñoo ko jëlee ci am jigéen ñi nga xam ne moo fekkee woon moo ko rewle moo fekkee woon bañ koy jur Shafa la tudd Shafa xam nga loolu ñoo ko jëlee ci Shifa nga gis kii ko nàmpal Halimatu Saadiya gis nga soxna soosu ko yaa ngi dégg te ko nàmpalam encore Suwaybatu ndax nàmp na ci soowu Suwaybatu Suwaybatu ñoo ko jëlee ci sawaab ci yàlla nii la rek yonent bi affaire am yëpp nii la ba mu jeex lépp inna allaha yuhibbul ba'lal hasan maanaam loolu gaaf gu rafet la daal waaw moo ngoog sawaab bon mooy Suwaybatu gis nga Halimatu Saadiya ak xilmu wa saadu Halimatu Saadiya saadu texe la xilmu muñ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi ko foofa pour ñu ko nàmpal Halimatoo ngi ñëw waaye mbaam yéeg moo ngi uti kam nàmpal Makka moo ngi jóge ko ta Taayif waaye mbaam bi ndeysaan mbaam bi dafa lapp yooyu ba nga xam ne mbaam yi yépp a ko jiitu ñu dem ba am ay doom bay ñibbi si dajeeg Halimatu ci yoon bi yow yaa ngi fi ba léegi yegg ko ay ñun yegg nañ ba am ay xale te de soo yebba nga dellu xale yi de jeex nañ kenn dafa des dafa bàyyam daa dee waaye daa dee amee ñaar juróom-benn weer ci biir juróom-benn weer Abdullahi gaañu te ñii nàmpalaate ñoom ku sa bàyyi gaañu sawaruñ ci ndax léeg-léeg pay gi demee noonu te am na ay mbuuñaa yi ñuy am ci nàmpal bi sa bàyyi su dee mbuuñaa yooyu duñ ko faral di am moo tax ku ñëw rek laajte yonent bi ñu ne kii de bàyyam gaañu na dañ doon ut na ko nàmpal bàyyam gaañu na baax na ko bàyyi ma jàll ku jàll bàyyi ko yonent bi ci dégg wax ñoom ñëpp bàyyi fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Halimatu moo nga ne la dañ ko raw ànd ak ñàkk bu métti te am na ku mu doon nàmpal sax Halimatu yaa ngi dégg ba mu ñëwee fekk yonent bi rek ko fi des mu laajte ñu ne ko benn xale fi des te bàyyam daa gaañu mu naan bàyyi ma yóbbu ko waaw mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ci yàlla ni muy defee affaire ku ñàkk rek ak ku ñàkk lay boole comme abadiyee jóge ci ba faw ba bés pénc bi Halimatu jël yonent bi mbaam bi daal làpp ba pour mu dox problème waaye ba mu jëlee yonent bi teg ko ci kaw rek mbaam bi daal di am yaram ci saasi ci taw fekk ko yàlla moom Halimatu daa jaaxal dafa téye yonent bi nii rek ubbi kanam gi rek mu xool yonent bi daal di muuñ xool ko rek moom foofu la mbëggeelam ci yonent bi daal di dugg ci xol mu téye ko ba at yem mu ko waroon téye bañ jeexee yaa ngi dégg de mu dem di ko delloo waaye faaraqat ku karhan wa kaana ladayha saawiyan laa yamallu minhu siwaa bu seyri nee na faaraqat bu teqalikoo naa ak yonent bi karhan par force wa kaana ladayha saawiyan yonent bi daa nekkoon ci Halimatu te laa yamallu minhu siwaa kenn du sàtt nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofa nag la bëggee lu dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko benn ween ndeyjoor mu naam mu jox ko càmmoñ bi yonent bi bañ bàyyi def ne ne moo ngi feeñal maandu xaat ba mu nekkee xale da commencé feeñal maandu pour woon ko ne am na koy nàmpal te ñaari ween la comme que jël naa benn bi bàyyi keneen ki benn kooku nag moo jiwu maandu ci kaw suuf te wan na ko depuis moo ngi nekk xale ci su naree neex suba xeexee gis nga Halimatu gaa yi jiitu woon nañ mais dafa dem ba raw leen ba dab leen ba raw leen ñu wax kii de xanaa du Halimatu gaa yi ne moom la ñu ne déedéet lii nekk mënul nekk Halima mbaamam mu làpp googu nekkite xamuñ ne yàlla def na barke ci mbaam bi ak ci borom mbaam bi mooy Halimatu borom mu ne leen gis nga nag gàtt yi jamono bekkoor la woon Halimatu yàlla def barke ci kër gi ba gàttam yi suñ xëyee suñ ñëwaatee day fekk yaa ngi dégg de seen ween yaa ngi sotti meew ba ñëpp di wax ci dëkk bi waa Taayif ne day leen orali seen gàtt yi fa Halimatu di orale ndax gàttam yaa ngi suur fees waaye nag loolu barke yow ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag lay Busayri di nettali ne wa badat feeñ na fii radaa yi ci nàmp yonent bi mujizaatun kéemtaan laysa nekkul fii haa ci kéemtaan yi xafaawu nëbb anil uyuuni walis bët yi de ñëpp ko gis de ñu ne nettali ci tuuti ni is abathu ba bañee yonent bi murdi'aatun ñay nàmpal li yutmee ngir lim nekk jirim de ngir li yonent bi nekk jirim ñu bañ bul nañu ne maa fil yatiimi nekkul ci jirim danaa ul koom-koom an naa walis ñu de waaw koo xam ne baayam daa dee soo ko yóbbee coono rek ngay àndal de yaa ngi dégg
فأتته من آل سعد فتاة قد أبدها لفقرها رداء فأتته ديكنا موم ديكنا يونتي من آل سعد في ينو بني سعد فتاة بن ndaw قد أبدها بينكو daw bu jigéen kat abadha bañ na ko di faqri yaa ngir ñàkkam a ruda aaw ñay joxe seen doom ñu koy nàmpale nga ruda aaw mooy ñay joxe seen doom pour ñu nàmpale murdi aat mooy ñay ñëw pour nàmpal nga jàpp arab dafa jël nga bàyyi ci xel bu baax yaa ngi dégg de gis nga nekkete yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na benn jigéen yoo xam ne dañ ko indi woon muy nàmp ci Halimatu kooku Shayma wala tudd Shayma yonent bi bokk ak moom foofu yonent bi fekkante naa moom foofu Shayma moo ngi bokk ci Bani Hawaazin gis nga ca Xaybar rasatu Xaybar ca Hunayn lañ jàpp giiru Bani Hawaazin def leen ay jaam ndekete Shayma moo ngi ci biir Shayma mu ne def leen ñu ndànk gaa yaa ngi leen di pamti ma def leen ñu ndànk ndax man mi ak seen yonent bi bokk nañ nàmp ci Halimatu Saadiya waaw maa ko doon boot moo jiitu foofu yonent bi maa ko doon boot benn bés boot naa ko mu màtt ma fii liggéey baa ngi nii rek ba ko saaba yi déggee ñu ne nañ ko yóbbul yonent bi ñu yóbbul ko yonent yi lan defoon ba mu nekkee xale moo ngi koy fàttali Moussa alayhi salaam ba mu màggee fàttaliku ne ba mu jëlee xal ba ca kanamu Firawna di ko def ci gémmiñam moo ngi koy fàttaliku moo ngi li ci moom walu yàlla yëpp yu màgg yi pour du zamaan yi amul kuy def dara ba nga nekkee xale lu yàlla koy fàttali day mel ni ci yow ba nga koy def mag yàlla mooy may man bu boole yonent ba mu ñëwee rek nettali ko yonent bi ne ko wallaay wax na dëgg bàyyi leen ko gis nga fa sayyidatan nisbatu wa sayyidaatu fiihi imaam bu sayri ne moom mu nekk sang ñuy xawaal yeneen sang yëpp nekk jàmm yonent bi ne basatal Mustafa laha min ridaayin ay fadlin hawaahu zakara mais xoolal teraanga gi yonent bi ne nañ jël séram moom rasulullah séram ñu lalal ko jigéen jooju tudd Shayma basatal Mustafa laha min ridaayin bu sayri ne yonent bi ko lalal séram te mu ay fadlin ngëneel boo xalaat ci àdduna hawaahu zakara daaw làq na ko séru yonent yàlla ñëpp yéemu ci yàlla ngir ñu bokk ak yonent donc sàmmkat ko te xam nga gars yi dañ ko doon làq-làqal man ak seen yonent bi ñoo nàmpandoo doo ko xaw a gëm waaye da ngaa bëri caaxaan waaye yaa yonent bi yaa nàmpandoo ah kenn ci Bani Hawaazin moo rëcc dem ba ci yonent bi yaa ngi dégg di wax ak yonent yàlla Muhammad ak ay abiyaat yaa ngi dégg nan fan la abiyaat yi commencé mus naa ko woy fi wala mus أمن علينا رسول الله في حرام فإنك المرء نرجوه وننتظر أمن على نسوة قد كنت ترضى يا أكرم الناس خلقا حين يحترم إنا لنشكر للنعماء إذا كفرت وإننا بعد ذاك اليوم مدخر وإننا بعد هذا اليوم مدخر إنا لنشكر للنعماء إذا كفرت وإننا بعد هذا اليوم مدخر أمن علينا رسول الله يمنتي baam defal ñu njëkk fii xaramin fa innaka al mar'u yaa nit koo xam ne narjuhu yaakaar nañ la nun na nga baaxee ala niswa suñ jigéen yoo xam ne kat kunta tardawha démb ci ñoom nga doon nàmp yaa akraman naasi xulqan hiina yuxtaba yow mi nga xam ne ñëpp yàlla ngeen tedd ci innaa la nashkuru linnahu soo ñu baaxee fii soo ñu defalee fii yiw danañ ko sant ëllëg isa kufirat képp ku weddi xéewal dañ ko defal ñun duñ ci bokk waaye dana baada hada al yawmi muddaqu te bu ëllëgee dañ koy denc di ko ñu teel yonent bi jéggal leen ñoom ñëpp. sallallahu alayhi wa sallam su leen jigéen. affaire de boobu nag. Busayri nee ne. ardaathu libaanaha fa saqataha wa baniha albaanahunna shaaw. asbaha shuwalan ijaaban wa amsaha ma biha shaa'irun wala ajfaaw. ardaathu Halimatu nampal na hu bi moo yonent bi. ardaat taa bi mooy taaw taan si mooy Halima. nampal na ko libaanaha. soowam fa saqataha bàyyi fii dafa jafe damir yi dañoo jafe dañoo laxasoo fa saqataha nandal na Halimatu o baniha nandal na doomi Halimatu asha u gàttam yi albanahunna seeni soow Halimatu gàttam yi nandal nañ ko soow te gàtt yi amuñu woon benn meew waaye ba yonent bi la cëpp ci kër gi fa saqataha nandal na Halima o baniha nandal doomu Halima asha u gàttam ya nandal nañ ko albanahunna seeni soowe fi albanahunna hunna bi raja aada damir ila mutaaxirin lafzan damir baa ngi dellu ci kuñ mujjee wax mooy shaaw bi lañ mujjee wax waaye nag ila mutaaxirin lafzan laa rutbatan
maanaam rutbatul faa'il luy rutba bi mooy day jiitu maf'ul bi kon ba mu ne fa saqatahaa rek shaaw bi war na ñëw kon rutbatu bi moo jiitu maanaam darajaam moom palaasam mooy dafa war a jiitu waaye lafzu bi moo mujj shaaw bi moo mujj maf'ul bi jiitu ko fa saqatahaa bi maf'ul la wa baniihaa dañ ko atal ko ba léegi maf'ul la albaanahunna ba léegi maf'ul la damir bi dellu ci shaaw bi te shaaw bi ñëwagul waaye comme que rutbatu shaaw bi mooy mu jiitu damir bi mën naa dellu ci moom hunna bi mën na kaa jiitu mu kon shaaw bi yaa ngi faa'il la ak damir mooy hunna bi aada ila mutaaxirin lafzan laa rutbatan hunna baa ngi dellu ci shaaw bi nga xam ne da ñëw waaye dafa ci kàddu rek laa rutbatan waaye du garaatam te nag garaatam mooy ba fiil bi ñëwee rek mooy mu tegu si sax comprendre nga wax waaw am na fuy damir nag di dellu am na fuy damir dellu ila mutaaxirin lafzan wa rutbatan waaw yooyu tënk nañ ko yooyu dañ koo lim wa marja'u damiri qad ta'axxara lafzan wa rutbatan wa haadha busira في باب نعمة وتنازل الأمل ومضمر الشأن ورب والبدل ومبتدا مفسر بالخبر وباب فاعل بحكم فاخبري في مسألة لن تنكني الضمير يعود إلى متأخر لفظا ورتبة نعم فيها بوكسين في عاد إلى متأخر لفظا لا رتبة لأنه بعد الفاعل يأتي بعد الفعل بعد فعل الفاعل فإن ظهر فهو وإلا فضمير استتر نعم يعني mu ne asbahat mooy gàttu xalima yeewu nañ si wala ñoo ngi wow jaafan làpp waaye wa am sat ba ngoon jotee ngir barke rasulillah maa bi haa nekku ci shaayirun gu wow wala aj faawun gu làpp nekku fa de ngir barke yonent yàlla Muhammad gis nga de sallallahu alayhi wa sallam أخسب العيش عنا بعد مهلي غدا للنبي منها غذاء أخسب موي ناتنا العيش دندو عندها حليمة بعد مهل غيناو بكور مهل gis nga de مهل bi nee nañ baat bi moo am xususiya bu mu am amul benn baatu arab bu am xususiya bi مهل mooy noo ko soppee am na firi مهل jiitalal laam gi nga ne laxmin yàpp jiitalal xaa bi nga ne xamlin mooy yeme jiitalaatal miim gi nga ne milhin mooy lamp mooy xorom jiitalaatal laam gi nga ne lamxu mooy gestu jiitalaatal xaaj mooy xilmu mooy muñ gis nga dégg lax mu xilmu xamlu milu noo ko soppee am na fii boobu nag bii rek moo ko jagoo ba boo jël ci arab soo ko soppee ñetti yoon nga jaaxle lu muy firi ñu la rek xubs rek mbur jiitalal daan zaxbu oyi axsaba mooy naat na al ay si dund indaha ci halima baada mahalin ginnaaw bekkoon is gadaa ba mujjee risaaw min ha dundam li nabi ci yonent ba yàlla jëlee dundam def ko ci yonent rek boobu la dund gi naat ba defi ba wa sallallahu alayhi wa sallam أد مقامه.